Touba Khayra Touba Khayra Touba. yéen ñi dëkkee jaaxle ngir am ay meubles yu baax te ànd ak qualité enfin la solution ñëw na ak menuiserie tapisserie Touba Khayra lépp loo leen soxla ci wàllu meuble ci seeni salon ak ay fauteuils de qualité exceptionnelle chambre à coucher wala nga bëgg réfection maanaam defaraat ba mu yànj lool bul am jaaxle dawal gaaw chez Touba Khayra tapisserie menuiserie yemul foofu de ñi bëgg seeni coussin oto ànd ak jamono ak qualité Touba Khayra moo si mën loolee lépp mbokk yi ci ay prix maanaam njëg yu exceptionnel jàppandi lool jàpp leen adresse bi ñoo nga ca Guédiawaye fa pare ak tournal Serigne Assane Fall ak ca Kër Massar cité Safko ay ndaw yu sawar dynamique te mën la ñuy def ñoo fa nekk mën nga également aussi def sa commande ci lépp loo bëgg ci wàllu meuble loolee ci 77 498 72 72 77 713 94 57 wala ci 76 490 72 12 ak menuiserie tapisserie Touba Khayra njàmbatu ci wàllu meuble jeex na tàkk. Touba Khayra Touba Khayra. Al Bourakh Events présente mbokki Sénégal le 12 janvier ci arène nationale ñu ànd ci ak Al Bourakh Events. Gris Bordeaux le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges le troisième tigre de Fass moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko le fou de Grand Yoff xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral waaye mbokk yi Al Bourakh du yem foofu de ci bés boobu Diène Diouf Kaïré dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla Talfa gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbam Xuux Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor Armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibou Afia bu Médina Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2 Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra mbokk yi loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com pour yéen ñi nekk ci diaspora bi 13,99 dong ngeen ko mën a jëndee waa Sénégal 5000 francs CFA. kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale ñu ànd ci ak Al Bourakh Events. Ndeysaan xoolal Zarko bal ba Papa Bari Bari soo na bal ba ndeysaan ndeysaan Papa ngi noonu Zarko ngi noonu ñaari mbër yaa ngi noonu ñaari mbër yaa ngi noonu ñaari mbër yaa ngi noonu mbokk yi mag ak rakk ñoo ànd muy Zarko ak Papa Bari Bari ñaari mbër yaa ngi noonu ñi ngi wër ko subi ndeysaan Papa Bari Bari Zarko li nag am na lu muy wane ci ñoom ñi ngi noonu ñaari mbër yi. Moussa doon tuuti foofu boy affaire xateewul woon nii sax. waaw xoolal affaire yi bokk. non naa ko xooli mais xateewul woon nii. ndeysaan. kan moo daan bàkku lii ci làmb. ndeysaan Papa ngi noonu xale bi boo ko xoolee xam ne liggéey na. borom bopp mbaam baa ngi noonu ànd ak rakkam Papa Bari Bari
Zarko gi noonu ndeysaan nañu yaatal géew bi ñu mën a am image normal Zarko ngi noonu Papa Mbari Bare ngi noonu ndeysaan nañu yaatal géew bi Zarko ngi noonu ak Papa Mbari Bare ndeysaan ñaari mbër yaa ngi noonu ñaari mbër yaa ngi noonu ndeysaan Zarko mi ngi def lu am solo mu ngi dooleel xale bi ngir lépp lu mu am ci làmb mu mën koo am mbaa mu am lu ko raw ndeysaan yéene na ko lool lii nag dañ koy soxla ci mbër mu mag mu nekk ci gox ndax làmb du ak maas dabante la te xale bi moo ngi ñëw te mbooloo bu bëri moo koy topp kon li ko Zarko def nekk na lu ko arrangé nekk na lu am solo ndeysaan Zarko ngi noonu Papa ngi noonu ndeysaan wuyul xale bi Zarko ngi noonu ndax ay ndaanaan kese la ñu boole ndeysaan waaw Zarko ngi noonu di wax ak géwël yi ndeysaan Papa Bare ngi noonu Papa ngi noonu daw na ànd ak Zarko def nañu 100 mètres laay wuyu loolu laa ilaaha illallah cey loolu Grand Yoff yëngu na muy daw waxoon ndeysaan Zarko ngi noonu ànd ak Papa Mbari Bare ndeysaan kooku di woy moo woy bulu bulu dañoo bëgg a feeñ ndeysaan ñaari mbër Zarko ngi noonu Papa Mbari Bare ngi noonu Zarko ngi noonu ñu solo ay gants dañuy def box su ñoom ñaar ndeysaan